man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahi rahmani rahim. li mooy xaajub juróom ñeenteel bi jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di faje ay aajo. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci njariñ xajul ci kayit. boo ko dee def lu bari aajo joo mën a am suñ borom dina ko faj. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man asurat alayhi xaajatuhu falyukthir min alsalaati alayya fa innaha takshifu alhumuma walghumuma walkuruba wa tukthiru alarzaqa wa taqdi alxawaaija. yitte jum mën a doon tëmtë nee na booy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp dana saafara ndax salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day dàq bépp njàqare lépp looy tiit ak loo ragal di faji aajo di ubbi sa bunti wërsëg di ko baril te di ko barkeel. wax na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man asura alayhi shay'un falyukthir min alsalaati alayya fa innaha taxullu al-uqada wa takshifu al-kuraba. nee na ku mbir jafe na nga baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. adduna nag moo baaxoo léegi-léegi say mbir taxaw tënku dara dootu dox. nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da koy tinki. say buntu tëju mel ne dara ci wërsëg dukkatu nee na da koy tijji. nga am njàqare ci menn mbir nee na dala koy dàqal sa xol féex. sallallahu taala alayhi wa sallam. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral ijaaba maanaam boo ñaanee suñ borom mu nangu. sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na أن الدعاء يكون بين السماء والأرض لا يصعد منه شيء حتى يصلي على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. نينا بو ñaane sun borom mbir te boole woo ca salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaan gi day takk diggante asamaan ak suuf du yéeg mukk fii ak julli woo ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. moo tax abu suleymaan addaaraani yu ne man araada an yas'ala allaha xaajatahu falyabda bisalaati ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam thumma yas'alu allaha xaajatahu walyaxtam bisalaati ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam fa inna allaha yaqbalu salaatayn wa huwa akramu min an yadaca ma baynahuma. nee na ku ci am aajo di ko ñaan yàlla na nga jiital salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doog a ñaan sa aajo dal di koy tëje salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax yàlla faw mu nangu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam gu njëkk gi ak gu mujj gi. te ak tabam moom suñ borom subhaanahu wa taala weesu na fu mu leen di nangoo di delloo li ci seen diggante ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu yàlla gum mën a doon yàlla da cay nangu leen bàyyi leen wala mu bañ caa nangu dara ndax ay ràgg-ràgg. waaye nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp la suñ borom di nangu ak noo ko mën a defe ak nu mu mën a demee. kon boo dugalee sa aajo ci diggante ñaari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko addaaraani yu waxe suñ borom ci tabam gu yaatu gi mën naa nangu lépp. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna al abda yasalu allaha xaajatahu
فلا يصلي علي عقيب سؤاله، فترجع الحاجة على سحابة، فإذا صلى علي قضيت حاجته واستجيبت دعوته وتفتحت له أبواب السماء. نينا بجامبي نياني يلا آجوم تتجوك الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم آجو جدي تكي وين نير نينكو سيدنا عمر رضي الله عنه لير لون بجولي كيو ننتبي صلى الله تعالى عليه وسلم بنتي أسمان أبكو يلا ننو نيانجي دال دفاج آجوجا صلى الله عليه وسلم موخات لولو بتينه من عصرت عليه حاجة من أمر دينه أو دنياه فليكثر من الصلاة علي، فإن الله تعالى يستحي أن يرد عبده في حاجته إذا كان دعاءه بين الصلاتين علي، صلاة قبل السؤال وصلاة بعد السؤال. نينا كوتي أم آجو مو خمتي مبيري دينيم ولا مبيري أدنام لمتي من دون نبري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. نينا يالا جمنا ديلو آجو دي جام بنيان تفك جيتلنا صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تجيكو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. موتخ صلى الله تعالى عليه وسلم وخانه الدعاء بين الصلاتين لا يرد. نيان بنت جيتلي صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تجيكو الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يلا دوكو ديالوك دفع أمكو صلى الله عليه وسلم نكو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الدعاء أفضل؟ قال صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة علي. قال أجعل ثلث عبادتي الصلاة عليك. فقال صلى الله تعالى عليه وسلم إذن هديت. قال أجعل نصف عبادتي الصلاة عليك. قال صلى الله عليه وسلم إذن كفيت. قال أجعل جميع عبادتي الصلاة عليك. قال صلى الله عليه وسلم من جعل جميع عبادته الصلاة علي قضى الله له جميع حوائج الدنيا والآخرة. بين الصحابة دني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جن نيان مو جن تنياني صلى الله عليه وسلم نكو جل من موي الصلاة على النبي mu ne ko kon téemaa xaaj sama jaamu yi ñetti xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de nga tege ci yoon wëg jub. mu ne ko kon téemaa xaaj sama jaamu yi ñaari xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de ñu fegaleef la njaqarey tey ak ëllëg. mu ne ko kon téemaa far def sama jaamu yépp salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ku def jaamoom yépp salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla fajal la sa mbooleem aajoy àddina ak alaaxira. saxaaba bi lim bëgg a wax mooy bu defee farata yi ba noppi lu mel ne julli juróom ak yi ni mel du def lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. muy dëggal waxi cheikhuna alxadim lim ne woon gannaaw boo joxee farata yi ba noppi laneen loo mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. wax jooju mi ngi ci masaalikul jinaan. ذكر في بعض الأخبار أن ما من ملك ولا نبي ولا ولي ولا صفي ولا صديق ولا شهيد ولا شقي ولا سعيد إلا وهو يقول يوم القيامة بحرمة محمد أن تنجيني من عذابك. وما من عبد صلى عليه وسأل الله مولاه حاجة له فيها رضا عنه إلا قضى الله تعالى حاجته وصرف عنه عند صلاته على محمد صلى الله عليه وسلم
70 نوعا من البلاء في بدنه وفي دينه وفي ماله وفي أهله ورفع له 70 درجة في الجنة. بني وخني موي ملاكي دي يوننتي دي أولياء موي جام يسلي موي صديقوني موي شهداء موي ñi dé ci xarib l'islam ngir l'islam taxaw muy ko texeedi wala ko texe ñoom ñépp bu yowmal qiyaama dañuy ñaana mucc ci darajey Muhammad sallallahu taala wa sallam. amul benn jaam buy julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam ñaan aajo joo xam ne yàlla gërëm na ko te yàlla du ko faj. te ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam googee yàlla dina ko ci dàqal juróom-ñaar fukki xeeti balaa ci yaramam ci diineem ci alalam ci njabootam ba noppi yëkkati ko fukki daraja ci àjjana. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul jenn aajo ju mënta faj ci àddina ak ci alaaxira. dalay saafaral say jàngoro fajal la say yitte fii ci àdduna ànd ak yow taxawu la booy sukuraat booy dee ci sa bàmmeel ci laaj ba booy dekki taxawaayu bés pénc bu ñuy peese jëf ya booy jéggi siraat ba tabbal la àjjana jox la fa ay daraja yu kawe. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi.